bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi ajmain. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bi gën a rafet te gënee matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yacduru allahu ila imra'atin laa tashkuru li zawjiha wa hiya laa tastagni anhu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam sunu borom du xool jigéen ji nga xam ni du sant borom këram, maanaam sunu borom dana jéppi, dana mere soxna si nga xam ni du sant borom këram mukk. lum ko defal du ko gis, bu ko defaloon àddina li ci biir bis dana jot mu laaj ko lu mu amut. jabaat ja mel ne jëkkër ji musu koo defal dara. jigéen joo xam ne day jàmbat rek lu ko borom këram jox du ko doy. bit bu set mu di ko gàll ay mbir yu diis rek yoo xam ne coono képp lay doon, muy doñ rek. bit bu set mu di ko gàll ay yitte yu diis rek te xam borom këram lam am ak lamu amut, ak lam mën ak lamu mënul. borom këram it di jàmbaar rek, waxtu ne ma ngay góorgóorlu, ma ngay xëy di liggéey rek lu mu am indi ci njabootam. waaye yàlla nattoo ko soxna soo xam ni daal lum ko jox du ko gis, du ko sant mukk, du ko remercier mukk. day mel ni daal mosu koo defal dara. borom këram it lu mu wuti ba daw ba ak si jox ko soxna si xeeb lool yi, du ko doyloo. jigéen jooju la yonent bi wax ni alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee yawmal qiyaam sunu borom du ko xool. ku sunu borom dul xool nag bu ëllëgee mooy nam mu ci yow njëggal, nam mu ci yow yërmande. ndax jéppi ak mbañeel ak mere mooy tax du xool jigéen jooji nga xam ni du sant borom këram. mbokki jigéen loo ko defar rek jar na lu ko ëpp. àjjana ak li ci biir boo ko defoon jigéen bu mu tax nga jàpp ni defal nga ko lépp. sagam nag jigéen loo ko defar rek doyul, jigéen gi war naa xam ni tamit nit ki li mu am rek lay joxe, li mu mën rek lay def. kon sa borom kër suturaal ko, yiir ko, àndal ak moom, jàppale ko, di ko encourager, di ko dimbali, di dalal am xelam. nga xam ni bu wuti woon sax amut, yaakamte egsi ci yow ngir xam ni danga ko delloo ci yàlla. danga ko xamal ni tamit ni lépp lu jot rek yomb. waaye góor goo xam ni waxtu wu génnee këram buy duggaat këram xelam du dal ngir soxna sama fa bàyyi, loolu jigéen ju ne war na koo daw. ndax jigéen ñu baax ñi sunu borom di tagg ñi mu gërëm ëllëg mooy ña saxoon ci ndigalul yàlla waaye topp seen borom kër yërëm leen, bokk ak ñoom lañu am, te lu leen seen borom kër mën a jox mu doy leen sëkk. fu ñu toll def ko ab sang, di ko sant ka tagg ka gërëm. kon loolu mooy melokaanu jigéen ju baax.
kon nag ñoo ngi dénk jigéen ñëpp ñu gën a yërëm góor ñi tamit gën a jàppale soxna yi gën leen a féete fépp gën leen a dimbali rawatina fii jamono toll kon yàlla nañu yàlla defal tawfiix ci ñi di ko sant fu ñu toll waaye soxna yi tamit di sant seen borom kër yi gannaaw ba seen borom kër yi tamit taxawee ci seeni mbir ak seeni aajo ak dimbali leen ak jàppale leen. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.